بسم الله الرحمن الرحيم وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا. asalaamaaleykum mbokku téléspectateurs yu ITV ici ailleurs ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen dalal jàmm fi nga xam ne moo di Koki nag dëkk la boo xam ne mu ngi nekk ci région de Louga digganteem ak Ndakaaru toll ci 230 kilomètres Koki ku ko wax sa xel dem ci alxuraan jàng ak jàngale ak taalub jàng bi nga xamante ni bii ki ñuy wax Cheikh Ahmed Sakhir Lo taaloon na ko fi ci atum 1939 jàng moo xamante ni bi nag mu ngi ko amoon ginnaaw bi nga xamante ni bi am na ci ndigalal sëriñam ki nga xam ne moo di turandoom Cheikh Ahmed Sakhir Mbaye mi nga xam ne ñëpp xam nañu ko muy waaju sëñ Sam Mbaye Koki dañ fa yegg ci tey jii di ànd ak yéen ci benn reportage bu am solo boo xam ne dina tax ngeen gën a xam dëgg-dëgg lan mooy li ñuy def fii ci daara ji waaye tamit li nga xam ne la dong yi dundee Koki tamit ku ko wax sa xel dem ci njàng ak njàngale waaye tamit ci formation boo xam te ni formation spirituelle la bu am solo boo xam ne ñu ngi koy amal fii ci daara ji gone ñu leen di tàggat ci liggéey ak jaamu yàlla comme ni nga xam te ni bi noonu la ko sëñ borom diglee ñu jàng alxuraan di ko mokkal di ko beqi di ko bind di ko toppaat mu njàng mu wér moo xam ne ñu ngi ko fi amal waaye tamit gis nañu ne Koki ni ngeen ko gisee noonu nekk na daara joo xam te ni bi ju yaatu la joo xam ne tey jii formé na ay ñoo xam ne ñu bëri lañ ci wàllum économie wàllum social wàllum développement fii ci biir réew mi kon Koki daara joo xam te ni bi bëri na taarix lool bëri na ay ngeneen lool bëri na loo xam te ni bi war nañ koo gëstu war nañ koo xam moo waral tey seen télévision ITV doxantu ba fii ci Koki incha allah ànd ak yéen ci reportage bu am solo boo xam ne dina tax ngeen mën a dund dëggi-dëggi li nga xam ne moo di daaray Koki lan mooy taarixam kan moo nekkoon Cheikh Ahmed Sakhir Lo mi nga xam te ni moo ko sosoon lan moo waraloon mu taxawal ko ban jeexit la daara ji am ci biir réew mi ban jeexit la am daara ji am ci lislaam ak jàng ak jàngale fii ci biir réew mi loolu lépp la ñuy ànd ak yéen incha allah ci kanam tuuti topp ak yéen nag ak programme bi nga xamante ni bii it tombé nañu ko moom muy daje di nga xam ne at mu jot ñi nga xamante ni bii mooy ñi fi tukki woon association des anciens de Koki ñoo koy amal at mu jot ñoom it ñu nekk seen 40e édition loolee tax nag nekk fursa ci ñun ngir ñu ànd ak yéen ci biir reportage ngir mën a gëstu daara ji nga xam ne moo di Koki ak li nga xam ne moo di ay taarixam kadhalika linusabbita bihi fu'aadak wa rattalnaahu tartiila. Koki taarixam mi ngi aju 1939 la sëñ ma Sakhir jógee Louga ñëw sanc Koki ci ndigal maam Cheikh Mbaye moo ko waxoon bisub gàmm la ko yebal na ko yow la tey la bisub gàmm waaye nag ñëwal nga dem ci sa liggéey demal Koki ku ñëw nga jàngal ko ngir yàlla. bi muy sosu nag moom mi ngi nettali ne benn ndonga rek la àndaloon jamono jooju bi muy sos daara ji di dox jaar nag ci ay jaar-jaar yu bëree bëri waaye ba ni nga xamante ne bii ci lañ toll tey daara ji toll tey ci 3 junniy ndonga ak juróom-ñaar téeméer ak ñeent fukk ak ñaar. metti woon na lool nun rekk nu nekk kër gi dang lool njàng mi mettel lool ngay jàng guddi jàng njël loo defi lu néew boo ñëwee nekkati ci njàng ma booleeg nag yooyu jamono cin du tàkk sa kër ga ndox mi ni naan sax dañ koy ñaan dañ koy yelwaan booleegi it musunoo xëy ca demunu defi dara bu dee jamonoy bay muy mbay bu dee budul jamonoy mbay nga fori njëmb wala nga taxani wala nga fori sump fori sump boobu sax tudd naa ko ndax mënuma ko bañ a san a tudd am na jamono yooyu sump la ñuy añe dañuy wut pot wala ab bool tibb ko ba mu kii di ko sottil na ko ñu séddale ko bu ñu koy séddale day mel ne kuy wure def ko ay pax nii wala léegi nu añe gerte gu kenn toggul kenn lakku ko guddi moom dañ koy yelwaan loo am muy sa wërsëg
yalwaan ma kat ci li sëriñ bi bokk moom lay nekk gannaaw yàlla moom it moom lay nekk bu amee gan moom lay nekk. jafe-jafe yooyu ñu doon dundee jamono joojee tax na képp ku ñu waxoon ci boobule jamono daara Koki nga war a jëm sa xel dootul dal nga jàpp ne foofu boo fa yéggee danga fay tumuraanke wala boog dañ la fay teg fitna. déedéet demul noonu sax nag nit ñi moom daanaka li ëpp ci li ñuy wax xamuñu loolu li ñuy wax waaw. ndax sëñ ba saxir maanaam sëñ daara du ko ëpp yërmande ci gone nit du ko gën a bëgg gone nit du ko gën a am taxawaay ci gone nit du ko gën a ak sàmm ak wattu lu muy wattu lu bari ci gone. jamono ji nag daara ji dox na ay jéego yu am solo ci wàllum yokkute tabax yu yees njàngeen wu yees gën kook dëppaleeg jamono waaye dara génnu si njàngaleem lislaam ak njàngaleem diine. dox na ay jéego ci wàllu yokkute gi dox na ay jéego ci wàllu dëkkuwaay yi mu ne alaaj ma xarit mu baax moom nga xam ne nii moo soppi li te tabax daara yi ba daara ji di tabax tey gannaaw yàlla mooy moo tax ak yeneen daal ak it sëñ ma sax it nag daa nanguloon na daa boole démb ak tey parce que dana gileemu jamono su yéesee ñu ne la yéegal nga bañ nee na jaani jamono dana dikk matt la te kenn du ko lugg loolu moo tax mën naa am loolu bokk na ci li tax iqbaal bi nga xam ne jiblu nañ ko ci daara yi mën naa am muy loolu résultat yooyu te sëñ ma sax it daa am ak gisin daa boole njàngum démb ak njàngum te yëpp la boole xale bi de formation. ginnaaw bu xale bi mokkalee alquran rek ndax sëñ Mat Saxir xamoon na ne alquran nga mokkal ko te xamoo li muy wax daanaka itam amul solo lool ba tax mu ubbiwaat beneen bunt muy bunti jàng xam-xam nga xam le ne ci alquran waaye non seulement nga xam ci alquran waaye nag dafa indiwaat leneen lu ñuy wax franco arabe nga xamante ne dañ ko moderniser xale bi di génn ak ay diplôme franco arabe boobu nag am na 3 cycles yëpp am na fi da ngay def primaire nga def ko ci ñeenti at ginnaaw bi nga xamante ne mokkal nga alquran ci ñeenti at ngay jàng li nga xamante ne bi mooy sa cycle primaire soo paree nga dugg ci moyenne bi nga def ko ñetti at soo paree nga dem lycée nga def ko li nga xamante ne mooy cycle secondaire bi nga def ko ci ñetti at école bi itam ni muy doxee mooy franco arabe la xale bi day def examen ci arabe waaye itam dañuy def examen ci français boo xoolee CFE bi muy certificat fin étude élémentaire bi dañ koy def en français kese waaye dañ koy def en même temps ci franco arabe xale yi ñu ngi ciy am ay résultats macha allah ay 100% ak di jël ay place yu baax ci li nga xamante ne bi noonu la ñuy def ay première du centre ak yu mel noonu. lu ëpp ñetti junniy ndongo ñoo fi nekk jamono ji daaray Koki ubbeeku ci biir réew mi ak ci bitim réew yëpp fu nekk gone di fa jóge ngir jàng ci fi xam-xam ak alxuraan. te daara ji itam wax nan la ne la daara la joo xam ne ki ko sanc dan ne ko woon na jàngale ngir yàlla wax naa la ne la ñi ngi toll ci ñetti junni ak juróom-ñaar téeméer ak ñeent fukk ak ñaari ndonga kenn du fi fay dërëm du ci lekk gi du ci naan gi du ci njàng mi du ci tëdd gi du ci faju gi ñooñu noonu nag sëñ bi nga xamante ne moo leen yoreel boppam te kenn du yalwaani di indil ab dërëm sëñ bi loolu itam dañ koy préciser amul benn dërëm boo xamante ne ab ndonga dina ko yalwaan di ko indil sëriñ bi lu jara leeral la lépp ci ndoddu sëriñ bi la tege ak xanaa nit ñu baax ñi nga xamante ne léeg-léeg ñu jël seenu tuut indi ci daara ji. Koki daara yàgg na fi trop waaye sëñ Mat Saxir Lo dama wax ni ku niroo ak yonent bi la ci lu bari mooy juddoowul Koki yaroowul Koki jàngewul Koki yàlla moo ko womat baaxee ko ak Koki niki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne mooy suñu roy waaye li tax ñuy joxe exemple nag ci yonent mooy laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun lañu wax. lu ko daliyaatu 1939 ba jamono ji diggante Cheikh Ahmed Saxir Lo mi ubbi woon daara ji ak doomam ji ko yor jamono ji Serigne Mokhtar Naar Lo jàngale mi mu ngi ko bàyyi fa ko waajuram tegoon ba suñu jamonoy tey. secret amu ci Serigne Mat Saxir jàngale rek la kam amul bind kiis amul def leen jàngale te mbir mi ñor ko mu yitteel ko mu dox ci joxe ci boppam lépp ba mu jeex tàkk loolu rek moo ko may waaye du leneen de waaye du ñu yaakaar ne am barke nag am na ci parce que sëñ Mat Saxir it nag maanaam daara ju mos a jaar ku nekk sëñ ba gërëm na ko ñaanal ko bay jooy maanaam am na ci daara ju mu jaar sax ku naan Kër Maanta sëriñ bi sax dana woon sama wuute ak sama gannaaw sama doom jigéen su fa fi jógee nañ ko jox sëñ Mat Saxir ba def nañ ko koo gërëmul nag doo ko may sa doom koo gërëmul jukkoom it doo ko may sa doom waaw. daaray Koki ci wàllum yar ak jàngale mu doon ci taalub jàng boo xamante ni bii royukaay la ci biir réew mi jamono ji bari na ñoo xamante ni bii ñu ngi leen dégg ci wàllum koom ci biir réew mi ñu ci ëpp fii la ñu jaar ci daaray Koki at mu jot ñi nga xamante ni bii ñoo lëkkaloo ci benn association boo xam ne moo ëmb ñi nga xam ne ñoo jàngi woon fii daaray Koki dañ fiy daje ci benn journée de solidarité maanaam di dajale ay koppar yoo xam ne moom la ñu dugalaat ci daara ji
ñi nga xamante ne bi ñoom ñoo fi génne woon te ñëwaat ci daara ji tey ñoom ñëpp dañoo gëm na ci seen kër la ñu nekk moo tax am na ci ay ñu yàlla def tey siiw nañ fi dañ ciy def seen ñi ngi dugal seen loxo bu baax a baax ci daara ji loolu moo waral bis bii ñu taxawal ko ngir jàppale sëriñ bi waaye jàppale ndongo yi itam ci daara ji. daara ji kenn ku ne ci ñun dafa yaakaar ne yëfam la ndax ni nga xam ne la Maulana Alaaji Aba Saxir Lo radiyallahu anhu doon doxee ak ñun kenn ku ne ci ñun yaakaar na ne sëñ bi daf ko beral loxo loolu moo waral tey mboolem dongo yi fi jàngee 39 ba nëga ni ñëppay ñëw. beneen bi ci topp mooy ñu wax ci sëñ Ahmad Saxir lii ñuy woote tey fii ci Koki di wax unité islamique yaakaar naa moom ba mu ko théoriser kenn xamul kañ la ndax daara ji yëpp a xam ne ñëpp fi daan daje tarixa yëpp fi daan daje kenn ku ne boo ñëwee da lay bàyyeeg sa tarixa mosu fi jéem a wax kenn ku fi dikkoon sax du daan wuyoo saw sant wala saw sant maam ñu ñëw naan la wutal la mbéykat daan la déedéet wuyul sant ba mu daan wuyoo ñun fekk nañ ko. li koy joxe exemple mooy bu gàmmu masaana jot daawul wax na murid yi dem fii tijaan yi def yi laayeen yi def yi def ñu daan dajale kenn ku ne jàng boobu lay jox sa morom jàng ñun buñ fi nekkee xamuñ woon loolu. ñu ñaan yàlla sëñ Maxtaar Naar Lo mi nga xam ne moom la fi yàlla teg mu yor liggéey bi yàlla na ko yàlla doolee jàppale yàlla na ko yàlla doolee dooleel ak biram yàlla na ko yàlla yokk martabaam yàlla na ko yàlla yokk faydoom yàlla na ko yàlla yokk sëñ Maxtaar solowul dara ci àdduna fu liggéey bi toll woon tey sëñ Maxtaar Naar Lo yokk na ko ak ñi nga xam ne ñoo ne ci wetam ku mel ni Fallou Lo ku mel ni Ibrahima Lo ak ñenn ñi nga xam ne ñoo ne ci daara ji xam ne wéewuñu lu dul ci ndigalul sëñ Maxtaar Naar Lo li nga xam ne wéyewul lu dul li nga xam ne dafa dëppoog ndigalul sëñ Mouhamadou Sakhir Lo mu dëppoog li yàlla digle. atum 1939 ba 2019 daaray Koki def na ay jéego yu mucc ayib ci wàllum njàng ak jàngale nekk royukaay nekk it bërëb boo xamante ni bii taalub jàng bi fi Cheikh Ahmed Sakhir Lo taaloon ba léegi mu ngi wéy di boy ci taxawaayu sëriñ Maxtaar Naar Lo ak ñi mu seqal daar ji yëpp.